nit ki gën a gandale gémmiñ ci àdduna bi waaw moom la moo ngi tudd Francisco Domingo Joaquim mooy nit ki gën a gandale gémmiñ ci àdduna bi moom 30 ans la am dëkk Angola ca Sambizanga soo ko gisee li lay njëkk yem ci moom mooy gémminam bu yaatu bi nga xam ne su ko ubbee nagay waaru ndax mosoo gis ku mel ni gémminam daf koy taawee ba nga foog ne li élastique la nu mu ko neex lu koy xëccee su ko neexee taawee ko mu jëm gauche wala mu jëm droite gémmiñ bi 17 centimètres lay mesuré yaatu na yaatu boo xam ne lu ko neex la ciy dugal moom day jël ay canetu coca di ko ci dugal ay kaasu café ay butéelu boisson li tax na àdduna xam ko ndax moom leen jox titre ki gën a gandale gémmiñ ci àdduna bi en 2011 moom nee na lii rêvam la woon le fait que ñu reconnaître ni moo yor gémmiñ bi gën a ngande ci àdduna bi ba ñu jox ko record bi mu kontaan ci loolu am ci mbégte mais nee na musul yomb ci moom ndax yàgg nañ ko tooñ di ko kaañoo ci ni ko yàlla bindee day voyager ci dëkk yu bari ci àdduna bi ñu koy invité ci télé yu bari ndax gémmiñam mu ngande bi te yaatu moom mus nañ ko invité ci benn plateau télé mu dugal benn par benn 14 canettes yu 33 centilitres ci gémmiñ bi en 1 minute ci lañ ko joxee record ku ëpp lu mu dugal ay canettes yu 33 centilitres ci gémmiñ bi en 1 minute heure bu génnee ci mbedd bi ba ubbi gémmiñam bi ñëpp danga koy xool di ko photo moom dafa fier ci ni mu mel fier ci ngandaay gémmiñam bi ndax moo tax mu réaliser rêve bi nga xam ne mooy recordu nit ki gën a gandale gémmiñ ci àdduna bi